asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu leen ñëw di leen siyaar bu baax di ñëw génn ci xibaar bu bees tàq bi nga xam ne mooy lii di jàmmarloo bi nga xam ni dox na si diggante Israël Palestine ak Iran. ñi nga xam ni ñooy waa États-Unis sànni nañu ay missile fële ci Iran démb si guddi gi maanaam samedi bi 21 juin si guddi gi lañ fa sànni ay missile yoo xam ne sànni nañ ko si ñetti dëkk yi mel ni Fordo, Natanz ak Ispahan. si ayu bés yi passé rek kii di président bu États-Unis di Donald Trump doon na wax ni waruñoo guerre ak Iran dañoo war a négocier waaye li ñu gis ni utee na ak kàddoom yi njëkk ndax ab avion bi ñu wax bombardier bu B2 GBU 57 bu mën a dem ba 60 mètres ci suuf ak une tonne d'explosif maanaam xóotaay bi mën a dem ci suuf lu tollook juróom benn fukki mètre ak benn tonne boo xam ne si wàllu explosif si wàllu tàkk-tàkk mën na ko def moom la sànni fële sa Iran. gannaaw bi loolu amee kii di Trump gën na dëggal sànni gi ba noppi menacé waa Iran ne bu ñu riposté ba indiwuñu jàmm dina am yeneen song yu gën a am doole ba noppi gën a yomb si ñoom na waa Iran maye jàmm wala ñu am leneen lu gën a métti liñ daj démb noonu. Il y aura soit la paix soit une tragédie pour l'Iran. lii nag tax na ñu bëri tiit nañ ndax États-Unis dugg na ci guerre bi nga xam ne mu ngi doxoon ci diggante Israël Palestine la woon après Iran dugg ci tey nag États-Unis dugg na ci sànni fa ay missile ginnaaw attaque bi tam bi mu amee Washington Post def na benn sondage boo xam ne 45% ci américains yi ñoom d'accord ñu ci waaye 20% ci américains yi ñoom ànd nañ ci. lii nag di nekk loo xam ne menace la pour une guerre mondiale tax àdduna bi ñu bëri ñoo ngi tiit ndax mën na jur ay jéyee li ci mënti am ñu ngi ñaan yàlla seral ko def ci ndox mu sedd ba nga xam ne dina mën a jur jàmm. salaamaaleykum wa rahmatullah xam naa dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i information incha allah.